أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu lislaam bi di leen ziyaara di ñaan yàlla mu barkel làmmeñ yi nangu ñaan yépp te boole ñu ko. ginnaaw loolu ñu tontu li fi rot ci ay laaj tàmbale ko ci laaj bi jógee ci sëriñ Cheikh Abdou muy soxna si wax ne boroom këram daa dem Canada te nee na réew la moo xam ne ñaara fay dugal nit doon ab étudiant kuy sàkku xam-xam war fa wéyal am njàng wala ko wane ne moom góor jigéen la fam dëkk ña nga koy fitnaal ba xajatu fa. ñu leeral borom laaj bi ne déedéet mbir mi demeewul noonu. bu amee ñuy dem ci réew moomu ci benn ci ñaari bunt yooyu it dey am na ñu fay dem ci geneen anam gu bokkewul ak yooyu ci anam goo xam ne lislaam bañut ko. kon du ñëpp ña fay dem rek faw dañuy wane ne ay étudiant lañ wala dañoo bokk ci ñooñu. beneen bi nee na boroom këram nag ma nga ca réew ma di dund ku bokk ci góor jigéen ñi ndax mi ngi teew ci seen daje yi di màndarga woo seen màndarga yi ak yu mel noonu. waaw loolu day ñaawteef la lu bon la ndax ngóor jigéen jullit da ko war a sori. lu ko laal ak lu ko jege ab jullit waru caa doon dara rawat na bu ca boolee di ko jëfe nag moom bàkkaar bu mag a mag la bu ñaaw buy xalak nit ki àddina ak alaaxira. alquran ŋàññi ko lool moo tax loolu jullit da ko war a moytu. waaw moom nag nee na loolu tax na mi ngi ñaan baat ndax daa war a continuer ñaan baat génn ci sëy bi ngir borom kër ga mel na noona ma nga ca loola wala mën naa toog wéyal ab sëyam. ab sëy daal bu fasoo diggante ñaari jullit buñ demoon ba borom kër ga génn ci lislaam murtad bàyyi lislaam waaw kon sëy ba moom day tas. bu loolu amul nag soxna si gis na ci borom këram ay jikko yu ko neexul rawat na jikko yu lislaam bañ sib na loolu ba mënta wéyal ab sëyam am na sañ-sañ ñaan baat dagan na ci moom. comme daganoon na it mu continuer ci sëy ba continuer di laabire borom këram googu di waxtaan ak moom ngir génnee ko ci jikko yu suufe yooyu. kon ñaan baat gi moom nekkut lu ko war nekkut loo xam ne farat la ci moom. moo tax mooy xool bu bëggee génn ci sëy ba ngir xam ne jikko ji ak melokaan wi nangam te moom amul ci pexe mënu ci dara sañ na ko sañ naa ñaan baat ngir loolu. waaye bu gisee ne mën naa wéy cib sëyam it caay-caay ga moom yoonam nekkut ci te mën naa am sax mën naa laabire borom kër gi ba génnee ko ci mu wéy ci ab sëyam ba tey bu ko soobee. kon daal mbir yaa ngi ci loxo moom mooy tànn. kañ la ñaan baat di war mooy bu borom kër gi yeggoon ci ñaawtee foo xam ne da ciy dugal soxna si nga xam ne soxna si moom faw mu génn ci sëy bi rek wala mu def ñaawtee fu ni mel kooku day war a ñaan baat génn ci sëy bi balaa diinam di yàqu. wala borom kër gi murtadoon génn ci lislaam moom sëy ba day dañ ba muy génn ci lislaam rek sëy ba day dañ jërul sax ñaan baat. feek benn ci yooyu amul nag moom mooy seet wallahu aalam. laaj bi ci topp sëriñ Cheikh Anta Ndiaye koo xam ne dañ ko may xaalis waaye leer na ko ne ki ko may ni mu amee xaalis bi baaxul ndax dana dagan mu jël may gi wala déet. laaj bu ni mel yàgg nañ cee tontu ñu fàttaliwaat rek te mooy alal ju xaraam lislaam day xool naka la xaraamee ak lan moo ko xaraamal. am na alal joo xam ne daa xaraam ci boroom ngir da ko moomul maanaam da koo sàcc wala daa nax nit jël ko ci moom wala mu ëpp doole nit nangu ko ci moom wala mu njabar nit soppi am xelam jël alalam. yooyu yëpp alal la ju xaraam joo xam ne ki ko yor moomut ko sañu koo maye sañu cee def dara lu dul delloo ji ko borom. alal ju mel noonu kuñ ko may doo ko jël.
bu la ameloon bor sax bëgg la koo fayee sañoo koo jël bu la liggéeyloo woon bëgg la koo fayee sañoo koo jël ndax lii mu lay jox dulu moom bu faatu woon bàyyi ko fi ña ko war a donn sañuñ koo donn nañ faxe alal jooju dellu ci boroom kon loolu mooy xaaj boobu. am alal joo xam ne xaraam na ci ni ko waaji amee waaye nag moom moo ko moom moo liggéey lu xaraam ñaq ci lu araam ba jëlee ci alal moo xam da doon carte wala da doon jaay lu ñuy tere wala day def lu bon di ca fàggu alal waaw alal jooju beneen façon xaraam la joo xam ne wuute naag lee ndax li muy xaraam borom moo ko moom ni mu ko moomee nag moo baaxul waaw moom it la ca gën caa mat bu borom bëggee tuub mooy génnee ko ci ak moomeelam joxe ko ngir yàlla te bañ caa séntu sax tiyaaba na xam ne lii lu xaraam la waru ko moom rek na ko génnee ci moomeelam dépensé ko foo xam ne dina amal njariñ nit ñi wala mu jox ko ñu ko jariñoo ànd ak lool bu asaka jotee da cee war a génne asaka kum liggéeyloo fayee la ko wala mu ameloon la bor fayee la ko sañ ko koo jël kum ko may nag ñu xool yow yaay kan bu dee yow mi mu koy jox dara nga ci moom ba boo ko geddoon delloo ko ne ko duma ko jël ndax li ngay liggéey nangam loola dana doon ab yar dana doon ak jàjji ba man koo génnee ca caay-caay gam nekk kon day waroo koo jël danga ko war a delloo laabiree ko ngir mu mën a génn ci caay-caay ak fàggu gu xaraam googu bu dee koo xam ne nag lu mel noonu doxul seen diggante ba bu la joxee nga jël ak bañ a jël ñoo yem du tax mukk mu bàyyi la muy def du ca wàññi dara bu la ko mayee sañ nga koo jël ànd ak wuutee borom xam-xam bari na waaye lii ñu wax mooy li wér ci masala mi alal ji xaraam te bu ko lislaam nangoon xam na fa mu ko jëmee ndax waa ji moomu ko da koo jëlee fu mu ko wërta jëlee jooju moom kuñ ko may sañoo koo jël ku faatu bàyyi ko fi kenn du la ko miraas bu asaka jotee borom sañu ci génnee asaka deflowuñ ko ci dara lu dul na ko delloo alal ju xaraam nag joo xam ne buñ ko nangoon duñ xam fuñ ko jëmee ndax kii moo ko moom doon ni mu ko moomee baaxul waaye moo ko fàggu ci anam gu xaraam googu li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy kum ko may te jël gi ak bañ gee jël ñoo yem du tax mu jàjju dara bàyyi lam nekkee sañ nga koo jël koo xam ne nag bàyyi na la xel bàyyi xel gu toll ni bu la joxee nga delloo ko loolu dana ko yar dana ko jàjj ba mu génn ca fàggu gu xaraam googa bu la ko joxee sañoo ko jël ngir loolu wallahu aalam laaj bi ci topp imaam bi julli bi jàng fatiha day jàng iyyaka na'budu lan mooy atteem mooy yéen ma'mum yi ko dégg mu yàq ngeen jubbanti ko xamal ko na'budu bu jàngee na'budu ngeen gàgganti ko na'budu bu jullee ba noppi ngeen gën ko leeralal ba mu mën koo jàng mu wér ànd ak yàq boobu doonut luy yàq julli waaye nag waru leen koo seetaan muy continuer di yàq da ngeen ko war a laabire wallahu a'lam laaj bi sëriñ Jóob Taïf kii bind ab téeréem mool ko bëgg koo jaay am ku am application boo xam ne téere bu mu téye mën na ko def PDF tasaare ko def lu mel noonu ba tax na la borom bëggoon a jaay ci téere bi mënatu koo jaay waaw loolu tooñ la loolu ci buntab tooñ la kii bind ab téeréem dépassé ci waxtu yu bari ci diggante gëstu ak di càmbar di wérlu waxtu yu bari ci bind dépassé yi alal yu bari ngir mool ba noppi keneen jaar foofu def lu mel noonu ba la bëggoon a jaay du ko jaay kooku ëllëg mën naa bëgg a mool beneen téere du ko man te buñ ko bàyyi woon ca yoon wam rëdd mën naa jaay téere boobu bind yeneen mool ko jaay ko moo tax sa dëgg-dëgg loolu ci tooñ la bokk te ci ni jamonoy doxee sax nag loolu yooni réew yi dañ ciy teg ay daan nam kii bind xam-xamam aar ko ca nam ko war a aaree mayul kenn mu di ko moole ko jaay ak di ci def leneen ku ci def leneen rek bu la yóbboo ci yoon mën na laa teg ay daan wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Birane Bey
ndax julli juma mën nañ koo defee ci beneen barab budul juma fu mbooloo dajee di liggéey ba waxtu julli juma jot ci bésu àjjuma mu am barab bu yaatu ndax mën nañ faa dajee julli juma tont li mooy déedéet ci ngiru imaam Malik radiyallahu anhu juma ci juma ji rek lañ koy jullee moo tax ñooñu dañuy xam ne am nañ ngànt fii ñu nekk juma amu fi kon lii seen farata mooy ñu julli tisbaar am na nag yeneen i borom xam-xam yuy jàngale lu mel noonu waaye buñ delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy fekk ne bi yàlla farataale ci moom julli juma ba muy wuy ji boromam ci juma rek la daan jullee juma daawu ko jullee ci ay àll wala ci barabu liggéeyukaay ak yoonu tukkee yu mel noonu wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Cheikhouna Lo imaam bi ngant dab ci biir julli mu wutal ma'mum boo xam ne da ko rawee ab rakk ndax ma'mum boobu day jokk ci julleeg ilimaan fa mu war a toogeeg fa mu war a jógeeg mel ni ilimaan moo fi nekk ba léegi wala day jokk ci julleeg boppam moom di xool fu ñaari rakkam matee mu toog fa taaya ak yu mel noonu tont li mooy day jokk ci julleeg ilimaan moom lañ ko rawee kontewul na jokk fa imaam yemoon def la imaam war a def ci toogaay yeeg taxawaay yi ba jullig imaam mat bu jullig imaam matee it ñëpp dañuy toog xaar ko moom mu jóg fay rakk bañ ko rawee woon bu ko fayee ba noppi sëlmal ma'mum yi door a mën a sëlmal ma'mum beneen bu ñu rawoon it moom bu fayee ba noppi ba sëlmal ci ngay door a mën a jóg yow fay lañ la rawee boo noppee sëlmal kon daal ci gàttal saa bu ilimaan wuutalee ku ñu raw kooku bu ñëwee day jokku ca fa imaam nekkoon mot li jullig ilimaan bu julli gi matee mu jóg ñëpp toog di waxaar mu jóg fay lañ ko rawee woon moom bu ca noppee ba sëlmal ma'mum yi kenn rawul sëlmal yañ rawoon jóg fay lañ leen rawee woon wallahu a'lam. photo bi mel na ni ab laaj la jógee ci sëriñ Mbàkke Njaay xukmu man qaala subhaana rabbiyal a'la fi ruku'i naasiya laaj bu ànd ak tontu la maanaam kii julli rukoo bëggoon a wax subhaana rabbiyal azimi juum wax subhaana rabbiyal a'la waaw loolu nag lii wérte wér mooy njuumte lu woyof la loo xam ne luñ jéggal kii julli la sujjóot dara du ko ci war du xabla du baxda njuumte yi ci julli dañoo tolloowul am na ci njuumte yu rëy yuy yàq julli am ci yu laaj sujjóot am ci yu woyof ba jarul sujjóotal lii ci la bokk te buñ delloo waaw donte borom tont li moom ca xëy na ci ngiram lay waxee am madhabu ahmad waaye ci madhab imam malik radiallahu anhu lii bokkul ci luy waral sujjóot dara ndax day njuumte lu woyof te buñ delloo ci xadis ak asaar yi rot ci bunt bi yépp dañuy fekk ne loolu mooy li wér mooy li dëgër borom tont li nag bu yokk na ci sax ku juum ci sujjóot wax subhaana rabbiyal azim moom it day sujjóot qabla salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca lam digle woon bu ngeen rukooxee màggal leen yàlla bu ngeen sujjóotee góor-góorlu leen ci ñaan ndax kii sujjóot di ñaan aj ku yeeyoo la yàlla nangu ñaanam loolu tax kii julli bu rukooxee di wax subhaana rabbiyal azim bàyyi xel baatu fa azimu gi rot ci xadis ba fa amma rukooxu fa azimu fihi rabb ànd ak bu waxee subhaana rabbiyal a'la ba tey màggal na borom bi jëfee na ndigal moo tax loolu njuumte lu woyof la loo xam ne sa dëgg-dëgg waralut sujjóot dara waaw wuute yi nag wuute ci maslay fiq yi léeg-léeg mu xew ci diggante ngir yi yàgg nañ ko wax fii bu wuute yi amee am na ci wuute yoo xam ne ñaari wax yi loo ca tànn jëfee ko lu wér nga jëfee ndax lu ci ne am na delluwaay bu leer am ci yoo xam ne nag dañoo gën a dëgërante jenn wax ji mën naa xaw a dëgër waaye léeg ko gën a dëgër foofu comme ni mu xewee fii ki juum ci rukoo wax subhaana rabbiyal a'la wala sax mu juumoon waxul dara
wala mu juumoon jàng fa geneen ñaan loola lu woyof la loo xam ne du waral sujjóot dara wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Ibrahima Sil ku fase soxnaam ñetteelu fase ba noppi daal di faatu ndax soxna si dana ko donn wala déet. xëy na daa jubla wax bi mu ko fasee soxna si daana ci idda balaa xidda ji di jeex moom mi fase woon mu faatu. waaw loolu boo amee li ñuy xool mooy kañ la ko fase, ndax booba daa fekk mu ne ci feebaru faatu wala booba mi ngi ci ak wér wala feebar yu woyof yu kenn séentuwul ak faatoom. bu dee ci feebaru dee la ko fase day fase ma tàbbi na, soxna si day dem ba'da zawju du ko mën a dencaat. waaye bu faatoo ci feebar boobu soxna si da ko war a denc. loolu nag ñetteelu fase ñaareel ak fase mu njëkk ci am. képp ku fase soxna te jamono ji nga koy fase yaa ngi tëdd feebaru dee, feebar ba lu mu yàgg-yàgg ak yow boo ca faatoo rek soxna si dalaa war a donn, donte xiddaam jeex na donte sëyiwaat na dalaa war a donn. bu dul loolu nag bam ko fasee rek la buumu sëy dog seen diggante ñoom ñaar. bu waa ji faatoo soxna si xiddaam jeex na ak jeexul mënatu la donn waa ji, comme bu soxna si faatoo nit waa ji du ko donn wallahu a'lam. ba tey sëriñ Ibrahima Sil nguur gu soxla xaalis woo aw askanam lu nit mën a joxe buñ demee bay delloowaat ku ne lim joxe woon dañ koy delloo lu ëpp lam joxe woon, lan mooy àtteb lislaam ci lii. waaw jëflante moom lislaam du xool ki koy def mooy kan ak nu mu tudd, day àtte jëf ji mu dagan wala mu xaraam, mu baax wala mu bon. loolu bu dee bor la leble nangam, yaa xam ki nga koy lebal banque la tudd wala banque moo lay lebal, wala nguur la tudd wala nguur lay lebal, wala keneen ku mën a doon ak nu mën a demee rek bu dee leble di fayu lu ëpp la nga leble woon loolu riba la, ab xaaj la ci xaaji riba, bàkkaar bu rëy la, lu mata moytu ci mboole mi jullit la. bu dee ci xiraat nag indi sa xaalis ñu bokk liggéey wala indi sa xaalis man ma liggéey, saa bu bénéfice génnee ñu séddoo ku ne am nangam % ca bénéfice ba, loolu jëflante gu lislaam xam la gum nangu la, moo tudd xiraat. kon daal bu dee na ku ne indi xaalisam, ku indi ñu xam ne yow nangam nga indi bind loolu denc dañ ciy liggéey. bu amee bénéfice ñu xool ku ne am nga nangam % ci bénéfice bi, loolu dara nekkut ci. waaye bu dee bor bu ñuy leble buñ àggee àpp sàngam ku ne jox la nangam ju tolloowul ak la nga leble woon, loolu moo tudd riba bi aynihi wa maynihi, lu xaraam la, jullit da ko war a moytu wallahu a'lam. laaj bi sëriñ Cheikhouna Mbeng jullit bu defar dara def ko waqfun lillah, doonte tuddeewu ko loolu mooy waqfun lillah, mooy alal joo xam ne boroom da koo taxawal ngir yàlla, mayut ko kenn moomu ko, waaye da koo joxe ngir ñu mën koo jëfandikoo ngir yàlla, wala bu dee luy meññ la ak luy am bénéfice ba di delluwaat ci ñu koy jëfandikoo. kii liggéey dara joxe ko ne bokkul ci alalam juñ war a donn ëllëg, da koo joxe ngir rek mu doon barabu jàngukaay ak yarukaay, loolu lu ñu war a wéyal la. bam faatoo ay doomam ak yeneen i mbokkam amuñu sañ-sañu di ko miraas, ña ngay miraas lu ñu wërta miraas. doonte moom bëggoon naa def génne këyit yi ci moomeelam waaye defagu ko faatu it, moom comme waxoon na ko seede na ko, am na seede yu wóor yu ko dëggal, nañ xam ne loolu alal yàlla la, nañ wéyal la seen waajur woowu yéene woon, bàyyi ko mu doon barabu jàngukaay, barabu yarukaay, yiw wu bari ñeel leen ci ñoom ñëpp, ñeel ña fay taxawee liggéey boobu it. ànd ak loolu it ni jamono doxee tax na képp ku bëgg a def lu mel noonu teel waajal boppam ci ay kayit yu leer, ëllëg balaa leneen di ci xew wala keneen di ci teg loxo wala ñu di ko miraas te waruñ ko miraas, yooyu mu mën cee ñàkk wallahu a'lam. laaj bi Serigne Modou Touré
ndax mën nañoo boole ñaari néew bu góor ak bu jigéen benn julli tontu li mooy waaw mën nañoo boole ñaari néew benn julli moo xam ñaar yu góor la wala ñaar yu jigéen wala benn bu góor ak benn bu jigéen ñaan ga na muy demee it damir ya lañuy soppi arab ni muy waxee jëm ci góor ak jëm ci jigéen da dul bokk bu dee ni muy waxee jëm ci kenn wala ñaarit du bokk waaye bu dee ñaar moom ñaar yu góor ak ñaar yu jigéen ñoo yem kon dañuy jàng ca allahumma innahu abduka dañ fay jàng allahumma innahuma naka ñaar ñi abdaaka sa ñaari jaam lañ continuer soppee damiri noonu ba ñaan nga jeex ba tey mi ngi laaj ndax sajjaada bi ilimaan di taxaw nañ wax kii julli mutlaqan rek ilimaan ak ma'mum ñoo ci yem sajjaada mën naa doon matla bu ñu woddu ñaw ko moom it tontu li mooy waaw matla bu ñu woddu ñaw ko bu dee laab na mën naa nekk jullikaay bi moom li ci am solo rek mooy na laab bu dee sajjaada ak yu ni mel ak yu ñuy lal daañ ca moytu lu am ay dessin yu lislaam bañ ak yu mën a jax-jaxe xelu kii julli moo tax bu muccee ci loolu rek nga xam ne kon sajjaada boobu nga xam dañ koo liggéey muy matla bu ñu woddu ñaw ko loolu dara nekkut ci ba tey mi ngi laaj ndax ilimaan mën naa noddu liqaam waaw loolu it dara nekkut ci tontu li mooy waaw ba tey maanaam ilimaan ñëw na ci jàkk ji waxtu noddu mu noddu waxtu taxawal julli it xëy na ku mën a liqaam nekku fi mu liqaam jiite julli gi bu fi ñëpp nekkoon it am na ku mën a noddu am ku mën a liqaam teewul mu def yëpp ba tey dara nekkut ci kon ilimaan mën naa noddu liqaam jiite julli gi dara nekkut ci wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koo xam ne bu tuuree ndox dana toog lu mat ñaari waxtu am luy génn lu bokk ci tuur ndox mi day tag bu toogee ab diir am lu génn ndax saa bu tuuree ndox daa war a xaar diggante boobu yëpp door a mën a jàpp julli doonte waxtu waa ngay jeex wala daa war a dem jàpp julli waaw xam naa li ku njëkk war nag mooy jéem a faju xam ne loolu jàngoro la wéradi la ba yàlla di ko saafara nag saa bu tuuree ndox ba noppi ba yëg ne dara géntul na raxas xawraam raxas li ko taq ci tuur ndox mi yëpp te dem jàpp julli bu dee julli na ba noppi am lu génn mu xam ne njàppam toj na balaa julliwaat beneen julli mu jàppiwaat waaye bu dee noonu muy génnee di toq ko toqaat loolu da koy dikkal ay yoon lu baree bari loolu salas la tudd maanaam loolu day mujj lislaam da koy jéggal bokkatul ci yi yàq njàppam bu ko yëgee ci biir jullee njëkk muy julli dara nekkut ci bu àggut ci jéggi dayoo lool nag nga xam ne mën naa jàpp dem julli te dara du génn ci moom kon saa bu turee ndox rek ca saasa na dem jàpp bu dee waxtu julli la bu bëggee jàpp na jàpp dem julli waaye bu dee faw mu toog ñaari waxtu di xaar moom lislaam tegul ko coono boobu na dem jàpp di julli te lu génn mu xam ne moom daa amee salas mooy sobe suy génn ka génnaat mënatu koo téye amatul ci man-man loolu islaam da koy jéggal bokkatul ci yi yàq njàppam wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Mbay Njaay ku ay noonam jàpp di ko mbugal yu metti bañ mu faatu bëgg rek téye ko di ko mbugal ndax moom mën naa xaru jekkali boppam tontu li mooy déedéet daganul ci ab jullit muy xaru ci genn anam nag jullit bi bu demoon ba jàkkaarloog de mu wër ko ne moom mënta rëcc tey faw mu faatu ñaari mbiri ngi nii bu toogee fii faatu fii bu defee ne faatu ne day xool sax ñaari kañ la ci mujj faatu fa faatu ga gën a mujjee rek mu toxu foofa loolu dañ ko misaale ki gaynde doon dàq ba mu sës ca tefes ga amul benn rawukaay faw mu xuus ci biir ndox mi lab faatu wala gaynde gi jàpp ko faat ko
fam yaakaar ne fa lay mujj fa la dégg di gën a mujjee yegsi rek xam ne mën na faa dundaat doonte diggante yu gàtt la day war ci moom mu jëm foofu moo tax xaru dara mayewut ko ci lislaam jullit bi wërta xaru benn yoon wallahu a'lam. waaw xaru nag daa bokk ci bàkkaar yi moom it dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na képp ku yàkkamti yàlla borom bi ba rey sa bopp yàlla yàkkamti laa mbugal moom it te jumtukaay booba nga jëfandikoo ba faat sa bopp mooy des di doon sa mbugal di doon sa mbugal ci barsax ba saa di taxaw yàlla nañ ci yàlla musal moo tax xaru lu mata moytu la amul ci àdduna lu ko jar wallahu a'lam. laaj bi sëriñ Abdul Qadir Mbàkke borom bi wax ci alquran ci aay yu wute ne moo bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi yàlla bind ci juróom benni fan loolu boroom xam-xam yi leeral alquran dañuy wax ne borom bi day jàngal doomu aadama ni mu war a nosee ak dundam war a teg lépp ci programme bañ a yàkkamti bañ a jaxase mbir yi waaye yàlla mbiram mooy innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun yàlla bu namee dara rek nekkal loola nekk kon bu jàngalee nit wàccee ci alquran ne bind na asamaan ak suuf ci juróom benni fan loolu day jàngal doomu aadama di ko leeralal di ko wan yoon ni mu war a nosee ak dundam ni mu war a nekkee ci àdduna di teg mbir yi lu ci ne palaasam fan yooyu it nag li wér mooy fani yàlla la mbindeef lim xam ci ay fan bu ñu waxee yawmun jam'u bi di ayyaam mooy fukki waxtoog ñaar ci gàttal maanaam bëccëg bi doon léeg-léeg ñu wax ko boo jublu ci guddi gi ak bëccëg bi yépp waaye wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun benn fan fa yàlla sa borom day mel ni junne at ci at yi mbindeef di compter ci kaw suuf boo demee ci tafsirul Qurtubi day wax ne loolu ayyaamullahi la fan yàlla yi la benn fan bu ne mel ni junne at kon diggante bu yàgg la waaye lépp nag li ko tax a jóg mooy jàngal doomu aadama rek ak wan ko aw nekkinam amma borom bi subhanahu wa taala ida arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakun loolu it nag ci xaybiyaat yi la maanaam mbiri kump la mbir yoo xam ne xam-xamu borom bi la ci malakuutam la bokkul ci li doomu aadama di gis ak li muy dégg ak li muy teg bët di jonjoon teg moom moo tax loolu ci malakuutu yàlla la jullit bi li ko ci warit mooy gëm ndax xabaar bu bàyyeekoo ci boromam la nam demee dëgg-dëgg nag yàlla xam dafa bokk ci melokaanu jullit ca melokaan yi njëkk sax ni ko alquran jàngalee alladina yuminuuna bil xaybi dañuy gëm ci xaybu am na ci jullit ñi nag ñoo xam ne seenu càggante yegg na ci nangootuñ dara doon xaybu ci ñoom loolu rek ñu bëgg a expliquer lam doon dëgg-dëgg te loolu mën naa yóbbee ci ay jafe-jafe ak pas-pas yu yàqu ak jaxlun murakkab jàppee mbir yi nu mu dooneewul ndax dëgg-dëgg jullit xabaar bu bàyyeekoo ci yàlla boroomam na gëm te nangu bu dee lum gis luñ ko wan mu leer mu xam ne lii la bu dee mbir yu nëbb yi mu xam ne xëybu la kumpa la te dafa bokk ci li jullit war a gëm ci xëybu gëm loo xam ne xëybu la doonte fàddu na ci yow fàddu nga walis ko nii la ko lislaam jàngalee nii laa koy gëmee wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ kan application bu xew boo ci duggee bët bu set ñu yónnee la ay vidéo nga seetaan ko ñu fay la 3500 waaye bala nga cee bokk da ngay joxe nangam nangam yooyu ngay joxe sax day mel na ne ay xaaj la kem la ngay joxe nam toll lañ wax ne moom lañ lay fay noonu lay toll noonu lay gën a néew wala mu gën a bari maanaam ñii joxe lu gën a bari ñoom lañu fay lu gën a bari ñii joxe lu gën a néew ñu fay leen lu gën a néew ñi ci diggante bi ne ci diggante bi waaw lii de mel na ni xewoon na fi ay jamono ci yeneen tur lañ ca waxoon rek la ñuy fàttaliwaat ndax jëflante yu mel nii ci internet bi
tur yi ak jëfin yi mooy xaw a soppeeku léeg-léeg waaye day mel ni jëf ji ak li ko tax a jóg moom benn la. buñ bëggee xam dagan na wala daganul dañuy xool ci jëflante yi li lislaam daganal ci wàllu liggéey ak fàggu alal lim ci gën a jegeel gën koo niru mooy ijaara wala xiraat. ijaara wala xiraat waaw bu njëkk ba nag moom booba xiraat dong la doon nirool ndax di la seetaan loo ay vidéo amut ci woon waaye da nga daan joxe nangam waxtu sàngam mu jot ñu yónnee la nangam doonte booba it daa xaraamoon ndax charte yi lislaam teg ci xiraat dajeewuñu ni lislaam jàngalee xiraat ak nañ ko doon defee bokkuñu. waaw fii it nag jëflante gi boo ko xoolee ci buntëb xiraat mooy joxe alal yow da ngay joxe 100 nangam mille wala 50 000 wala yaa xam keneen joxe bu dee mbooloo la ngeen jox kenn muy liggéey lu mu am ci bénéfice ngeen séddoo. waaw kon loolu ngay joxe pour bokk bu dee ki nga koy jox wala ñi nga koy jox dañ ciy liggéey bu bénéfice génnee ñu séddale ko ñi joxe woon ku ne lu toll ni la nga amoon ca capital ba sa cër ñëw ci bénéfice bi loolu xiraat lay doon lu lislaam maye la. waaye nag xiraat moomu day fekk ne ñaata ngay am yow mënagoo koo xam ndax xamagoo sax bénéfice dina am wala doo am yow daal da ngay joxe sa alal ngir kii liggéey bu yàlla dogalee mu am bénéfice ngeen séddoo bénéfice ba ca la ngeen juboo woon 50% wala 20% 10% 1% lu ngeen juboo rek dara nekkut ci. am maa xiraat boo xam ne da ngay joxe sa alal ne man nangam laay am xam som bi nga war a am loolu dafa xaraam lislaam nangu ko ci genn anam te loolu moo am fii yow li ngay joxe rek xam nga bët bu set nangam nga war a am. beneen bi mooy ijaara mooy liggéeyloo nit ngir fay ko. waaw seetaanal ma ay vidéo bët bu set ma fay la nangam loolu day mel ni ab liggéey buñ la liggéey loola ngir fay la comme ni ko mbokk mi wax ci laaj bi bu dee lañ lay seetaan loo du lu xaraam lu jullit wërta seetaan publicité la te du lu publicité lu bon maanaam publicité goo xam ne ay naxi la lañuy publicité du dëgg dañuy nax nit ñi wala sax lu xaraama publicité la ndax lislaam gërëmut ko. waaw bu dee mucc na ci yooyu yëpp doon na bëgg a niroog ijaara waaye la koy yàq rek mooy som boobu ñu laaj la da ngay joxe nangam ngir door a mën a bokk. moo tax yooyu dafa mat a tey ci gàttal buñ ko peesee ci peesewukaayu sharia dañuy fekk ne daa wuuteeg njàngaleem lislaam kon daganul. ñaareel bi mooy bu daganoon it daa wóorul ndax jëflante la goo xam ne teguwul ci dara lu leer ñi ngay jëflanteel sa dëgg-dëgg ak lu ñu la mën a wax rek xamoo foo leen di fekk xamuñ ñan la ëllëg bu ci daneen xewee xamoo foo leen di fekk ngir laaj sa xàq wala foo leen di yóbboo ci yoon ba jot sa xàq. bi mu fi njëkkee xew daal daanaka lii lañ ci doon wax maanaam ñaar da cee daje benn mooy daganul bu daganoon it daa wóorul teewul nag am na ñu continué woon di ko jëfandikoo waaye fa mujj ak ñoom mooy lañ leen doon wax rek dafa mujj rek ñoo ña ca mujjoon xëy mbir ma naax saay ña ci daan gañeetuñ am ñu ci ñàkk alal ju bari am ñu ci ñàkk lu néew am ci ñoo xam ne moom gañe nañ maanaam lañ joxe woon ak liñ jël moo ëpp lañ joxe woon nga xam ne bu dee carte la kon ñoom ñoo gañe ña ci des nag ñu gañe leen waaye mbir ma daa mujj naax saay te lii it mën naa am foofu rek lay mujj moo tax jëflante yi daa mat a teey